waaw jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran na baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa diine nuyu kilifa aada nuyu njabootu làmb yëpp dinañ jëm ba ci hôpital yi yox ñu fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte tam ñi nga xamante ne nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanal tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana di baal ñëpp àq te di baal waat ñëpp àq ci weeru koor bi nga xamante ne mooy tàggatoo di ñaan yàlla nañ ko fekkee ay déwéni waaye nag dañoo jëm ci le 22 mai ñu ànd ak kan Ouzin Production nee naa la borom projet 305 lutteurs yi kenn du moom ci mim réew bi nee naa la développement mi ngi yokk ndaw yi xëy ndax lii muy def ni rek xëy la waaye nag dafa taxawal combat bu neex combat de l'année combat bu neex a neex nga xamante ne promoteurs yu bari démarche nañ ko waaye Ouzin moo ko mujjee décroché ci diggante majji ak ki nga xamante ne mooy macha allah nag bàyyeekoo Pikine école de Boy Niang waaye majji ci wet bi bàyyeekoo géejo waaye daal di ñëw gunaas yëpp dañ koy àndandoo topp ko damay jox kenn ci ñoom mu nuyoo rek ñu tàmmal li nga xamante ne mooy face to face présentation rek la nag majji nuyu naa la. waaw Matu maa lay fay di wax ginnaaw baatu auzu billaahi seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di ñaan yàlla lii ñu dugg ko ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di nuyu ñi ni seetaan ñëpp di baalu àq ñëpp ci koor gi di baal àq ñëpp di wax ne Sénégal yàlla na si jàmm yàgg sax ci di nuyu suma adversaire macha allah ak assistance bi fi teew yëpp waaw di la sant bu baax yow Matu di la gërëm wax. macha allah nuyu nañ la. waaw soxna Matu maa lay ziar bu baax nga naan baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim ñu ngi sant yàlla bu baax ci julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal suma yaay fee mu tëdd yàlla na ko yàlla gënal fi mu jóge di la nuyu di la ziar bu baax parce que yow ñoo bokk ëttub Noreyni di nuyu suma wasila maam Thierno Sané ibnu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maa ngi koy ziar bu baax maam Thierno imam maa ngi koy ziar bu baax di ziar ak gaa yëpp di ziare waa Pikine gi ma jóge bu baax di nuyu suma adversaire Madji di nuyu Ouzin sonn na ci combat bi trop surtout waaw di nuyu Kañ production moom it sonn na ci combat bi trop kenn du moom sama waa ji moom sama ginnaaw la daan ne ma toogal rek yow bul def dara bul déglu dara lu mën la demal nga dem fa bu mu ne la bëreloo mu bëreloo combat bi xam nga dafa njëkkoon a taxaw après mu daal di am yàqu-yàqu mu jógee ci Madji ñu ni dafa am blessure Madji dawoon non déedéet ni dafa am blessure loolu lañ ma wax xam naa Madji champion la du daw ci combat yooyu parce que bu muy bëriwuñu xam nga defe naa ni moom kon bis jaaxalu ko xëy na dañuy jàpp ci li mu wax rek dafa amoon blessure ñu koy ñaanal blessure bi yàlla def mu wér ak jàmm ba mu del si waat combat bi nag jàppaat nañ ko Ouzin jàppaat na ko pour le 22 mai yàlla nañu ci yàlla yóbbu jàmm yàlla suturaal nañu si dafa ñu si réussite total dafa ma ci ndam ci kaw Madji ba pare di profité ko waale di nuyu di baal waale ak ñëpp ci weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi ci weeru koor gi di ñaan suñ lépp luñ ci woor yal na ko suñu borom nangu di profité ko di ziyaare waale waa Nimzaat gi ñuy waajal di ci profité ko di ci woo ñëpp képp kuy xaadir man duma xaadir sax mais murid la mais surtout yonente bi ñoo fa nekk soxna si sat bu di ci profité ko di ci waale moom la ñuy waajal Nimzaat ñu ngi ci woo ñëpp ñu dem ci Nimzaat dem lépp luñ fa ñaan suñu borom may ñu ko ñu ñibbisi di ziar suma grand Boy Niang bu baax a baax ak suma waa kër waaw. mais le 22 mai sa digganteeg Madji nan ko mën a waajal. waaw comme waaj rek comme yeneen combat yi rek ama yàlla def nañ moom combat bi dañ koo jàppoon mu yàqu. léegi ci di après amoon na ay combat yu bari yu ñu si wax mais yooyu yëpp yàlla def nañ mujjul antu. léegi ba mu bii antuwaat man ku ma waxoon dinaa toogaat di xaaraat combat bi sax du ma ko gëm parce que bi ma mujjee bëreeg léegi def naa yàgg na. comprendre nga mais comme man dama nekk ci dama nekk ñu tënk ma may doxee ci ndigal man lu ma dan may wax ni ma defal lii ma def loolu. bàyyi lii ma bàyyi. léegi dama toogaat ñu ni ma jëlaatal combat bi ñu woowaat ma dem ci guddi ni ma saa waay jëlaatal combat bi ma jëlaat ko waaw. waaw amul benn problème. Madji dégg nga sa adversaire li mu wax de. waaw combat bi taxawoon na ci diggante bi ñu ne Madji dafa am blessure combat wi yàqu mu jëlaat ko ay combat ci diggante bi taxaw jëlu ko bii taxawaat le 22 mai nan nga koy waajee sa diggante ak macha allah. waaw Matu li may wax foofu di leeral mooy combat moom bu taxaw mooy bu ñu signé CNG. loolay combat bu taxaw quoi. bu ñu signé CNG quoi mais dañ ko bëggoon mébét ko. bëgg ko ba waxtaan ci mais yàlla suñu borom moom mooy
mooy sottil mooy def lépp daal. wax tax ne loolu am ci noonu loolu nekkul ay man wala moom wala ay ni yàlla dafa antuwul woon daal. voilà fi mu ne nag antu na mais booy ñaan yàlla dugg si dara da ngay ñaan yàlla li nga siy dugg yàlla suñu borom suturaat la ci. defal la ci jàmm ndax man ma am jàmm mooy jàmmam moom ma am jàmm mooy sama jàmm. parce que ñun ñaar ñëpp ñooy suñu trésor. ku nekk yaay sa trésor morom. parce que làmb benn nit du ko def ñaar a koy def. te ku sañoon yow koy bëreel day wér nga wér. ngeen nekk ci jàmm dore mais jàmm ak pexeek yàlla ak dogalam. ñun dañuy sabablu rek di bëgg. mais le 22. waaw mais macha allah. waaw le 22 kon li may wax nii rek damay ñaan yàlla ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin kon lim laa maaji booy nga jël de booy. waaw loolu. booy bu ndaw nga jël. loolu sama décision la. waaw man booy seetlu maa la koy wax depuis daaw. maa lay wax ne man maanaam damay bëgg a bëri ak ay xale. parce que man làmb amul lenn man lu ma siy jàngal man bëree naag samay mag bëreeg samay moroom. kon samay rakk waaw laa war a bëree. pustil macha allah. booy bi nga tànn baaxul de. booy yi nga tànn moom baaxul quoi peut-être say booy yi nga daan jël ak booy bi nga tànn bokkul de. non man tànn ma xam tànn mooy man su ma doon tànn du ma bëreeg moom. billaahi su ma doon tànn du ma bëreeg moom de. man mais da ngay bëre koo xamante ne xalib géwal li. non ndax man day tuus mu neex. xam lu tax ma ne la su ma doon tànn du ma bëreeg moom ndax man mosoo gis man xale bu ma laaj yaa ngi ci laa mujj. waaw. ba xam mos ngaa gis xale bu laaj ne la jox ma maaji mosoo ko gis. waaye xale bi laaj na la. waaw ba combat bi taxaw waaw léegi loola tax. laaj nga ko ba combat bi taxaw. soxna Matu. waaw defe naa ni wax yooyu yëpp defe naa ne ay xale bu ma laaj ak bu ma laaju yooyu amatul sens combat bi taxaw na. muy màgg yow comprendre nga. taxaw na combat bi taxaw na. dafa réere benn mbir soxna Matu. ki dafa réere nii man la Demba Daaru Daw Ngooñ. maa sàmma Demba leen. Ngooñ takkul téere laalatu ndomba kool gaar di njëriñ ngooñ du woy du woyaan rek woyaan mu dab la nan. buur amatul bu mu jaam yi dog na bu yàgg da ngaa dégg ci buur fenn foo ko dégg. déggatuma ko fenn. voilà moo tax ay buur amatul jarul tagg ay déeg ne. loolu amatul lii la fii. waaw léegi buur am naag buur amatul yooyu yëpp man waxuñu waaye buur am naag buur amatul. le 22 dama ni le 22 moom moo la gën a xam ni dama koy daan moom moo la ko gën a xam. mais yow fan nga teg ni rek non koy daan xam na ko moom moo la ko gën a xam dama koy daan. Madji dégg nga lu mu wax. nee na da lay daan man ko fan nga teg loolu mu ne yow xam nga ko bu baax. man de man xam nga lan laa. maa ngi waqiiru yàlla suñu borom rek. ba fekkee le 22 incha allah. ak jàmm ak salaam. ban dugg fii. mais ñu gisaat mën nañoo gis. parce que Madji bu njëkk ba. Madji bu bees tàq daal di ñëw. ci bii nga koy gis. ah. xam nga kii daa réere mbir moom ma yàq réere mbir xam nga moom lii ñuy def nii moom moo ko mëne muy wax bi nii quoi moom moo mëne bii quoi ay wax ak ay nii ak na waaye man. mais day jaay combat bi combat bi. voilà waa de moo tax mu ne la moo ko mënee xam nga man su jëf tee wax day puus na le. dañuy bàyyi ba yegg ci jëf instant bi wax moo ñu fi indi yow bu jëf méttee tamit bu ma ñëwee fu ma nee la puus da ngay puus. Madji da ngay wax loo xam ni sénégalais yi ñooy toog di la déglu ñëpp di la déglu da ngay wax loo xam ne raisonnable yow bu jëf jotee tamit bu ma nee la puus da ngay puus dañuy waxante dëgg làmb ji fii arène nationale dañuy wax fii lañ nekk di wax ni buñ fi duggee fii dama lay defal bagage de. buñ tëjee barrière yi. mis naa lii de. nee na buñ tëjee barrière. man macha allah ku ma xam ni man ni may waxee noonu laay jëfee man nekkul ni question géwal laa wala damay wax waxi géwal man ni may waxee communiquer noonu laay jëfandikoo. kon arbitre bi da ngay dem ci kaw Madji. kii une minute ma ramassé ko fi. une minute mu ramassé la. nee na une minute mu dégagé la. non yow booy boo léegi defal ndànk rek fii kenn nekku fi ci néeg. jox cër de jox naa la fii cër nag mais fii ci biir du ma la jox cër. mu ne ko defal ndànk rek fii kenn nekku fi ci néeg ñëpp ci yoon sa écrit boobu xam nañ ma bu baax am na ay boy yu ma fa defal bagage. daanu ma fa kan sa biir écrit yow sa écrit. kan nga fa daan. écrit Mor Fadam nga ne. fu ma nekk sax nga bëgg maa lii léegi Mor Fadam bëriwuma fa ak kenn ma ni écrit Mor Fadam bëriwuma fa ak kenn mais dama ne la Géejawaay am na fu ma jaar ak ñoom. am na fu ma jot a jaar ak ñoom. nee na Géejawaay am na fu booy ñaa jaar ak ñoom foofu laa bëgg a jëm ak ñoom incha allah. nee na yoon bi booy ñaa jaar. waa léegi dama lay indil. yaay sama troisième personne. maanaam man dama lay indil man siive bi booy ñaa ba mu jaaree fan la mujj ku ko daal la dëgg fu mu nekk. ikiri waalo moom fan lay jaar neen day def nii kon man damay jaar buum ca booy ga rek. yéen loolu victoire la yéen loolu war ngeen ko sax toog di ko namoo. loolu du victoire. wax bi am na daaneel man nañu waxante dëgg. wax bi am na daaneel de. nee na moom magam
daa ñëwoon dugg géej waaye di def nii. nee na ma nag moom moo fay dugg jaxase waaye léegi ba mu ñëwee sama tête de file. sama mag sama xarit. muy la dëgër. mu jël kopp fondeem ak mbanaam ne ko am naanal dem boobu la fa gëj a dugg boobu la fa génn. man de jël boobu. moom noonu muy def. xam nga moom li ma lay wax umpale na ma. mi ngi may jël te xamul fan laa nekk ak fan ay lii gis nga réere mbir googu mu réere mbir. moo koy jàpp ba le 22. ma jàppaat ko daanaat ko. waaye bu yàggee léegi mu raw. nee na kopp fonde beeg kii bi la ko jox. man matu combat boobu bu doon Lac de Guiers la ak Boy Niang mu demee noonu ci côté Boy Niang ni mooy jël la am ruus naa Boy Niang taxaw di wax fenn ci benn média naan daan naa Lac de Guiers bu dee man fu mu taxaw wax ko man ko hee bul daanoo Lac de Guiers. waaw dama ni déggoo ma li ma la wax de dama ni déggoo li ma wax de maanaam déggoo li ma la wax maanaam jëli bi ni mu demee rus naa man. loolu Boy Niang Lac de Guiers laa fi gis. Boy Niang Lac de Guiers laa fi gis. ban boo nee ci làmb te mënoo xam. 4 appuis waa léegi Boy Niang Lac de Guiers dekkiwaat na. Boy Niang Lac de Guiers dekkiwaat nee na Boy Niang Lac de Guiers dekkiwaat na. déedéet majj la ak moom. Boy Niang Lac de Guiers moo dekkiwaat. ñee dem nañ fee. non déedéet dama Boy Niang Lac de Guiers bëri nañ ba pare suñuy garaaran bëri nañ toog majj la ak moom. mais moom boobaa Boy Niang ko indi yow Lac de Guiers moo la indi. waaw yow ñooñu man Lac de Guiers Lac de Guiers bu toogee nee di wax rek. man sax xam naa li may def. waxuma la ak ay. ayca waa neex na combat bi neex na saf na sap. en tout cas waaw noonu la demee tey dañu fi woo. waaw pour présenter combat bi rek dinañ ko defaat après. waaw man lenn laa koy ñaanal. di ko ñaanal wér. ngir yàlla ak yonent bi ma ngi koy ñaan wér ñu bokk ñun ñaan ñëpp ba combat bi incha allah ren le 22 nga ñëw bëri si ko ci jàmm mu bañ a yàqu. nga ñëw bëri si ko ci jàmm ak salaam man loolu laa koy ñaanal quoi wax dëgg yàlla parce que tamit wér moom defe naa nit ku nekk koy ñaan te defe naa ni nit jël avance su jàmbur ñëw ni dem ba moment ni du wératoo defe naa nit amalu la benn intérêt. defe naa dama jàpp ni peut-être dafa amoon lu ko dal rek waaw dafa antul woon mais mi ngi soog a antu mais en tout cas ñu ngi gërëm Ouzin production bi bu baax a baax sonn na ci combat bi trop maa ngi koy gërëm nii moom it sama grand la bu fekkee dama la wax lu la manqué de respect wala lenn lu maa ngi koy jégalu ñu ñëw rek pour combat la rek pour jaay combat bi du ma la manqué de respect du ma la def mais combat la dañ koy jaay mais ci biir géew fii amul grand frère amul dara incha allah dama lay jàpp dama lay duma dama lay daan ci kàttanu suñu borom. ay ci tàggatoo ak looy woote. waaw maa ngi woo waa Pikine bu baax. Pikine surtout koñ bi ma dëkk muy waa cité Pépinière cité ba booy yi foofu booy yi sonn ci masala yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi di leen wax ni yàgg na. xaar bi yàgg na mais tey suñu borom sottil na ko suñu combat ñu nag suñu adversaire ba mu ngi nii toog. bii pa moom demul fenn mu ngi nii toog yéen a ngi koy séen demul fenn mu ngi nii toog waaw. di leen wax ni combat bi taxawaat na incha allah di ñaan yàlla na combat bi antu. suñu borom defal ñu ci ndam ñu ngi woowaa Pikine di woo surtout Thiès bi nga xam ni foofu laa juddoo ma yaroo Pikine nag maa ngi Pikine mais Thiès laa juddoo. nuyu ziar waa Thiès gépp waa Mouride ga waa Ersan waa Moussante sama kër nijaay Boy Niang di leen woo ci combat bi di waa Touba bu baax di woo waa Nimzaat. bépp sutti yonanti ba nga xam ne yaa ngi tëri kurus rek defe naa ni maa ngi lay talal loxo di la wax ni sa doom am na combat. di wax ñi gars yi yoonu jàmm ñi ñëpp daf nank bii si daf nank ñu dem ci jàmm ak salaam Nimzaat ñu bisi waat ci jàmm ak salaam benn soog bañ a am benn dara bañ a am ci kàttanu suñu borom maa ngi nuyu nag waa Pikine bu baax waa Thiaroye bi may liggéey parce que fa laa jóge léegi fi may liggéeyee lañ ma woowee directement ma jóge fa waa Thiaroye yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen wax ni seen doom am na combat ñu ngi ko doon wax chaque jour woo téléphone parce que dama sonn mu jóge boo yi chaque jour appel mu jóge sama téléphone dama koy fay combat bi kañ la léegi combat bi taxaw na ñu nag maaji le 22 nag gars yëpp wàcc maa ngi ziar waa Pikine bu baax nag di ziar Madou Boy Niang ku sonn ci man la maa ngi koy ziar bu baax baax démb dani ma demal taxaw sax di kii demal loolu la ma wax démb bilaay walaay taala bi ko kànji woowee affaire yooyu noonu maa ngi koy ziar dafa sonn ci man maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaan combat bi mu jël jëm suñu borom defal ko ci ndam te am nañ ci yaqin bu baax a baax di ziar kànji sama waay la sama xarit la maa ngi koy ziar bu baax a baax borom social yi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar suma waa famille suma waa kër père Dégol maa ngi koy ziar suma entraîneur yi ñoom père Xës père Lune père Maysa maa ngi leen di ziar bu baax a baax sama grand Assane waa kër ga nday mari série Boy Niang maa ngi koy ziar di ko woo ci combat bi moom mooy borom combat bi 5 bolok laa bëgg nga jënd ko bokkul ak VIP nag laa bëgg vlog VIP yi laa bëgg 5 bolok moom jabar Boy Niang la càppaaculi bi moom moo ko waxee rek moom sama combat bu amee Boy Niang bu naree génn sax moom mooy génn xaalisam sama combat du ma ci def dara matu nday mari mooy jël lépp combat bu taxawee mooy fii ba combat bu may bëree loo bëgg a reere tey ma ñëw man ko lii laa bëgg a reere mu dem togg loolu maa ngi koy ziar bu baax di ziar waa famem
waa Tivaouane maa ngi leen ziar bu baax a baax di leen wax ni gars yi kon Ila Nimzat ñu ngi waaj Nimzat bi waaw ñëpp dem ci nank dal jàmm ñun lépp lu ñu fa ñaan suñu borom sotti di ziar Ouzin production la jël naa ko la jël na ma maa ngi koy ziar bu baax a baax di wax nag Ouzin le 22 le 22 la de mu ngi nii nag le 22 waaw jaajëf Madj looy tàggatoo waaw damay ñëwaat foofu rek li muy tàggatoo foofu damay ñëwaat foofu rek Pikine googu mu nekk waaw kii maa ko dalal fii de cité pépinière boobu mu nekk dama faa jàng métier cité pépinière bi mu nekk dama faa jàng métier ne fa fukki at cité pépinière boobu ne fa fukki at xam fa mooy ñaar ba mu fay dëkk si man sama kanam cité pépinière ba muy taa laa fa dëkk ba ni muy baaxee nekk fa kon maa ko fa jiitu fuuf gën nga faa xam gën koo xam fa pàkk lawbe boobu gars yi yëpp ku ne xam naa la pour mat leen ba mu néeg yëpp ku ne xam naa la jiitu ko fa xam ko fa maa ko ëppale côté boobu xam man lu tax mu gën a lii man damaa feree ñaari boor man Pikine dama faa am wàll am Géejawaay wàll looloo tax moom mu ñàkk sens waaw damaa nga rek looloo tax muy ñàkk sens de dama ko ëppale foofu ci Pikine ñu ñëw bokkaat koo xam ne ndawal guddi la ku ko làmb rek daj ko muy Kandji production non dama lay wax sama digganteeg Kandji moom mooy lam social xam nga lan moo tax sama digganteeg Kandji moom daa jiitu ñëwam man dama lu ma lay wax rek dama ciy duut baaraam ndax Kandji dafa maa tëggaat ma waaw trompeur bu muy bëreeg naaru sokaas maa bëri spécial ba waaw man lu ma la wax preuve la ca stade ba maa ko bëree Kandji tëgg ma fay ma xaalis ma bëree ko spécial ba daan yaa ngi may dégg Kandji rawatina jugat ni foofu tamit Kandji ci social bi muy def mu ci gis sama bët di teg sama bët ak suñu mbokk taalibe yoo xam ne dañuy am loolu nii Kandji buñ ko wooyee kar rek Kandji danaan coupéel bu coupé wéef ba dal na mu faj loolu ku baax la nit ku baax la sama combat bii passé Kandji bi nee suba la combat bi ma wéefee damaa bëggoon a xam waaw ndax dafa maa wéef xaalis boo xam ne dama kaa bàyyi ca wéef ba dem bëri ji ba ñëw sax laalu ma ca dara kon kooku kuy def loolu il faut ñu dénoncer ko tax bëggul ku koy wax waaw Kandji loolu moom Kandji ñëpp la. Kandji am nga problème. voilà Kandji non day tëddee njaaxaanaay man Kandji ba ma koy xam man boobu macha allah xamu ko. billaahi lazi laa ilaaha illa li ma lay wax nii bi ma koy xam macha allah xamu ko waaw mais day def ay teraanga loolu garaawul. loolu garaawul ndax bu yàggee Kandji gis nga boo gisee stade foo koy seen. ca kaw waaw lu mu def lu baax après ma kii wàcc ci suuf mais loolu tenket amul problème mais dama ko koy seedeel rek xam na nit ku baax la te combat bi moom lu mu ko ci defal benn dina ma ci defal. lu mu la ci defal benn dina ma ko defal bu la jëndaloon bolok dina ma jëndal bolok te xam naa bis bi bisam la sonn na ci bëgg ko su ma ko bëree tamit moo tax Kandji su ma bëree combat bi yaa tax de aji ñëwal ci waa Géejawaay ndax ñu ngi ciy sonnee def nii woote beeg def nii su ma bëree combat bi yow yaa tax yow Kandji di gërëm promoteur bi Ouzin amatuma moom sax ay cant ak ay ngërëm maag Ouzin danoo yàgg maag Ouzin petit la ba grand koo xam ne da nga kaa bëree loo mbapat ba arène ma ko doon wax ne yow saay booy tëgg arène maa lay njëkk a yow man ngay njëkk a tëgg yàlla suñu borom féddil kóllëre boobu tëgg ko Ouzin mbapat laa ko bëreel ma may bëre Garga 2 terrain église ba léegi nii di koy ñaanal structure bii Ouzin production bi yàlla defal ko ci ndam defal ko ci yokkute mu dem ba fi ñuy dégg promoteur yëpp ñi ko fay dégg di sant assistance bi yëpp di gërëm lampu sama doom day bébé Elton gars yi di lii di gërëm waa Géejawaay ga ma jóge Medina Gounass di leen gërëm di leen sant di leen wax seen doom mi ngi nii majj yàlla dogal na mu am combat tey ci koor gi le 22 mai mag macha allah ñooy bëre ku ne macha allah moom boo ko waxee sax ku ne dégg na ko ndax xam na ndax macha allah làmmiñ bi damul ci poosam moom foo nee macha allah ñu ne la booy boobu kon moom wane na boppam maanaam moom bëy la kenn du ko rey ci rondal yaa mën yaa ëpp doole yaa gën a féete xale waaw gis nga Serigne Touba yaa ko mën yaa ko ëpp doole yaa ko gën a féete xale da nga koy duma daan ko kii du gis bu tapet la gis nga mi ngi noonu nag macha allah moom ñëpp xam na ko wax ñu ne la macha allah ndax xam nga moom fi mu féete Boy Niang la moom mooy nekk protocole Boy Niang mooy xulool Boy Niang mooy waxal Boy Niang looloo tax macha allah neex a xam macha allah foo ko déggee ñu ne macha allah rek ca wax ja lan lay waxee dañ naan moo booy boobu ca wax ja lan la koy mooy adresse am looloo tax léegi nag di woo ñëpp Géejawaay képp ku may seetaan ci nekk ci àdduna bi diaspora bi yëpp di wax Touba Louga Ndiassane Yoff Kees Kaolack ñëpp nañ ñëw na ñëpp ñëw jàpp ci combat bi ndax damay def retour ci benn boy boo xam ne man maa lay wooteel waa Géejawaay ñëpp nañ ñëw waaw waa Géejawaay ñëpp nañ ñëw
ñëw mànkoo jàppale Madji kii champion la. barke Serigne Touba yow mënoo bëre amoo doole amoo dara da lay duma daan lay daan barke alxuraan. déggoo li ma la dama ne Pikine amul mbër mu mën a daan Géejawaay man su ma duggoon Pikine rek dama koy. léegi nag matu mi ngi noonu lamp laay booleeg Bébé Elton mu boole mag giir ñi xam Bébé Elton moom mooy Bébé Elton international mu boole mag giiram ñëpp ñi ñëw jàpp ci combat bi ñu duy stade bi feesal ko dell di ñaan yàlla macha allah wér ñaanal mu wér ñi ñëw ba le 22 feesal stade bi yàlla mi may ma ndam ma daan macha allah jëli bu set wecc xool beneen booy di wax ne nag képp koo gis xam ne gis nga bande annonce bi mi ngi nii combat baa ngi nii Madji am na combat bis nekk tey mook macha allah le 22 mai na ñëpp jóg ndax laaj bi bëri na ku nekk naan Madji état bi ni ngay def nii léegi nag état bi naa ko wan booy bi wan ne ko jàppeel ma nii ma sol samay bolok nga yaakaar ne nii la waaye maa la gën a rakkaaju fanweeri juddu yoon. bu bis baa. jaajëf combat bu neex a neex bàyyi Bébé Elton. waaw mais léegi ñu may sotti nii. bàyyi Bébé Elton bàyyi Bébé Elton de. Bébé Elton bàyyi Bébé moom am na lu ko doy de. moom adversaire am ne la am na lu ko doy moom am na lu ko doy. nen di tur doom Pikine ba mu bëgg wala ñoom ñëpp man amul benn problème garaawul man comprendre ci seen grand frère la man comprendre naa mi ngi ragal kii déggoo li ma la mi ngi tiit Madji moo la mën moo la ëpp doole dalay duma dalay daan Pikine mbër mu mën a daan Madji nekkul foofu waa Géejawaay nan manko ñëw jàppale Madji kii mooy monument Géejawaay bu joli kër la macha allah doo dara